asalaamaaleykum daleen jàmm ci seen bi di gis-gis international xibaari bitim réew yi dañu koy doo rek njiitum réewum France Emmanuel Macron ci kàddu yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko foofa ca réewum Siin te mu rek jur coow yu bare bari foofa ca Europe. moom Emmanuel Macron nag dafa rek waxoon ni daal Europe dafa war a am lii di indépendance ci wàllum stratégie maanaam daal dootuñu topp États-Unis ci ay bëgg-bëggam jooju wax nag am na ñu ci ànd ak moom waaye tamit am na ñoo xam ni ànduñu ci ak moom ki jiite conseil d'Europe di Charles Michel nag moom daal dinay rek farak njiitum réewum France Emmanuel Macron ci yooyu le kàddu moom Emmanuel Macron sax dafa mel ni rek li coow li bari taxul benn yoon mu daal di deltu ginnaaw ci yooyu le kàddu ndax kat nganam googa mu def ca Pays-Bas ginnaaw bi mu jógee Siin da ko rek gën a dëgëral foofa ca Pays-Bas di xam ne ni daal lëkkaloo akum réew taxul rek ba fu mu la joxañ baaraam nga daal di fay jëm faaw rek yow it dangaa war a am sa xalaati bopp Emmanuel Macron nag amaana rek sanction yi ñu defoon réewum Russie balay tooy juddoo ci ñoom ci topp rek États-Unis boo moytuwut moom lay bañ mu amaat ci di ko topp ci diggante Siin ak Taïwan ndax kat moom Emmanuel Macron nee na daal Europe dafa war a rek xoolaat ay intérêt bu baax a baax te bañ a rek topp ci intérêt yi meneen réew kii nag di Donald Trump nekkoon njiitum réewum Amérique gis-gisam ci kàdduy Macron yi moom daal dinay rek xamle ni kii di njiitum réewum France daal ci bëgg-bëggu Siin rek lay dox kàddoom yooyu nag moom Donald Trump kii di Emmanuel Macron nag dafa mel ni rek bu ko daal di soofantal bay xamle ni daal ndem bi mu nekkee président moom Donald Trump ci la daawul tontu ay waxam rawatina nag bi mu ko nekkatul moom Donald Trump daal dina yit wëlbatiku dal ci kaw Joe Biden ndax kat nee na daal fipp gi nga xam ni moom la réewum Russie nekke ak Corée du Nord ak Siin kenn waralu ko kudul moom te moom Joe Biden place bi nga xam ni moom la Amérique nekkoon di leadership ci àddina bi da ko faa wàcc ba ci suuf moom Donald Trump di xamle ni daal tolluwaayu pëccëxoo gi ci àddina bi te réewum Amérique amu ci benn pexe moom Joe Biden mooy ki ko waral ba sax mu ni daal loolu rek moo waral kii di Emmanuel Macron daal di wommatu ci ginnaaw kii di njiitum réewum Siin kàddu yi Macron waxoon sax kërug tasukaayu xibaar gi nekk foofa ca France daal di nay rek mel ni ku koy dëggal ndax kat ñu ni daal am nañu ay source diplomatique française buy wax ni daal ñoom waa Europe ay allié Amérique fiable lañ waaye daal loolu tekkiwul ni dañoo war a rek topp ci ginnaaw ay bëgg-bëggu Amérique ñoom waa Europe dañoo war a rek di jël seeni décision yi bopp ministre des affaires étrangères bu réewum Autriche moom nag xamle na ni rek kii di Poutine daal bu duggee foofa ca seenum réew dinañu ko jàpp ndax kat CPI di cour pénal international moo daal di gàll Poutine ab mandat d'arrêt international moom ministre des affaires étrangères bu réewum Autriche ci ab communiqué bu mu def daal di na cee rek xamle ni daal amul kenn koo xam ni dangaa féete kaw loi yi ba tax ngay def lu la neex ay guerre ak i crime ba noppi rek dara bañ la cee fekk conseil sécurité nationale bu réewum Amérique di John Kirby moom daal di nay rek xamle ni document yi nga xam ni moo fiwti génn foofa ca Amérique daal du lenn lu dul violation ci capacité ak sàmm ay information gi nga xam ni moom la réewum Amérique am ba tax na daal moom John Kirby mu ni daal mbir mu ni mel deesu ko bàyyi mukk muy sedd faaw rek daañu ko topp kii nag di directeur CIA bu Amérique moom daal dafa wax rek ni document ministère de la défense yi nga xam ne rek moo daal di fiwte lu regrettable la te réewum Amérique war naa jël bu baax a baax ci lii ay leçon kii it di secrétaire d'état bu réewum Amérique daal di nay rek wax ni daal def nañu ak communiqué ak seeni alliés maanaam seeni partenaire ngir rek dalal seeni xel bu baax a baax ci mbirum yooyu la document ci ay engagement yoo xam ne ñoom waa Amérique daañu ko ci jël porte-parole bu réewum Russie di Dmitry Peskov moom daal ni ki démb ci àllarba ji daal dinay rek xamle ni ñoom waa Russie daañu def lépp lu ñu mën ngir rek attirer attention bu communauté internationale bi ci activité yu jaarul yoon yi nga xam ne réewum Amérique ñi ngi koy def ci seen laboratoire biologie ñii di armée bu Ukraine ñoom it ni ki démb daal dinañuy rek génn weddi ba mu set wax ji nga xam ne njiitul Wagner yi waxoon na ko ni daal nangu nañu foofa ca Bakhmout lu toll ci 80% ñoom waa armée bu Ukraine nekk daal dinañu rek génn xamle ni wax jooju daal dara wéru ci fii la ñuy yem ak yéen ci seen xibaari bitim réew di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci gis-gis international di aimer vidéo yi di ko partager teyit di joxe seeni xalaat ci commentaire yi di leen ñaanal jàmm ak tawfeex sutura ak teranga jàngin jëf